danoo war a ami xiiwal ngi liggéeyal sëñ Tuubaa sëñ Baara Mbàkke Kajoor mii daa ñëw fii di jarbaatu kër gi moom sëñ Abibu Ilimaan am na bi sax bu ne waaw am murit da waaye yéen a jëriñu ko dara murit daal moom day jëf rek sëñ Baara Mbàkke Kajoor yéen a jëriñu ko dara murit daal day jëf moom jëf rek loolu murit moom yoonu jëf la ba tax na kon moo xam ne si naqar la nii dëkk te yàlla xañ ko ak ku bëgg lu yooyu dañu koo leeral man leen waaw noonu la de tawfeex la gannaaw fi ngeen nekk waa kër Cheikh Baara Gaye ngeen kon moom loola ak yaatal la ak ngeen gën a xam fi ngeen bokk kon boole goog rek yar na jitaay bi weeru teroo ba tey nag daayira bu si jàngit noonu la ma ko woo dama ko leeral daayira yi fi jaar bari na bu ñëwet nag fekk fa dëkk bi daayira dëkk bi ak magi dëkk bi si njiital kilifa yi loolu di taxawaay bu mat sëkk bu dee wàllu fulku bi jëmm jeena ci kanam di sëñ maam Cheikh Dioum am na lu de xëy na dis ko leeral si rajo waaye daal si tënk moom am nga tawfeex ndax mbir mu ne day laaj xam la sa biir xam la sa biti ko xam tey tawfeex di nga am si ëttub Cheikh Baara Gaye las lay ñaanal mooy fanu gudd ak wér ndax mbindum sëñ Tuubaa mii de mokkaloo ko rek wala nga miin ko man koo wax muy neex nii daa ne sa deret da nga koo gëm li nga ne da nga koo gëm ndax léegi bi nga yëngu fii man loolu yóbbu na ma fa sori te lii ma leen di wax de dama koo toxale ci kàddu sëriñ Saalihu mu sëñ Fallu mu sëñ Sohaybu sëñ Saalihu moomu yëkkati xas day setub sëriñ Sohaybu nee na moo ne loolu ni sëriñ Saalihu Mbàkke mii mu sëñ Tuubaa doon na waxtaan ak sëñ Fallum sëñ Sohaybu mii nga xam ne doomama ba egg ci lu mel noonu nee na mu ni sëriñ bi de mos nañ koy nekk ci jullik suba ci njëriñ ba muy waajal leer waaye xam nga taalibe gi moom lu ma tal delloo si waat la am murit day am fu mu ne du jënde sëñ Tuubaa dara danoo toog ba nga xam ne muxtaarum subaa ngi jàll jant bi bëgg a génn gisuñu sëriñ bi waaye ñu toog di ko nëg rek ba sëñ Tuubaa jiite ba eggal ni leen xanaa jaax li ñu ko da Mbàkke mun ndaxam moos damaa deman ci pays bu sori pays suñu borom yi moo ma tax a naaje daal ni bokk da sa la mu fa jëlee moom sëriñ bi boroomam daf koo laaj ne ko ndax xam nga màndargam ko aju sew nu mu demee sëñ bi ni tekk mu ne ko képp koo xam ne bu nuy jàng sa xasida yii xolam tooy ba ay rangoñam génn kooku ak ajoom wér na sëñ Saaliw ba mu koy nettali daane sanlaa moo tax ma jàpp ne nangul nanu ndax man loolu dina may dal sëriñ Saaliw Mbàkke mi moom Xaadimu Rasuul nee na loolu dina koy dal ñuy jàng xasida yi rangoñam tuur moo tax mu ne salaa jàpp na ni sëñ bi nangul na ko taalibeem ndax loolu dina koy dal kon yaakaar naa koor li mu amee xadar ku julli tëb sa songu micro jàng ba dog des minutes yi néew nga dem ba am yëg-yëg ba yëngu loolu ndax li may wax rek murit gi moom ñetti xaaj la muritug làmmañ ak gu col ak gu ne si deret giy jëriñ nag si deret la ne wax ju neex ku ne mën na ko sol mbumeet ba nuru ko ku ne mën na ko waaye gëm sëñ Tuubaa te dëggal ba mu nekk sa deret nga xam da nga koy dund ak foo mën a ne adduna bépp wër la ak nga beroo yam li nga war a ne rek si ngay ne loolu mooy muritug deret mooy ku jub xoj mel ni meetar day dem ba booy génn sax lu jëm sëñ Tuubaa ngay génn loolu ku ci egg din ko xam ku gëm sëñ Tuubaa tamit dëgg te raxoo ko di jàng xasidaam yii di waxtaane baaxuk sëñ bii abonné ci sëñ Tuubaa mu doy la sëkk nga yem si moom kot rek dong day dem ba booy génn sax lu jëm ci sëñ Tuubaa ngay gént man fi mu ne ay conférence laay génti waxtaan ak loolu lu jëm si yoon siyaar kilifa di waxtaan fekk nangam ak ay jitaay mbooloo loolu rek ngay gént ndax loolu si gane raxoo ko kon loolu mat naa bàyyi xel baax kon sëñ maam Cheikh Dioum jërëjëfati la sëñ Tuubaa sàttan si mbir na mi rëy dal na la muy xumb kàddu te neexle ko te xamu araf sëñ Tuubaa dafa waxoon ne koy yëkkat xasidaam si sartu na nga xamu araf bañ koo yàq xumb kàddu te neexle ko sëñ ma Sàmba la waxoon ne ko ku yooyu dajewut si moom nas ko noppiloo nas ko mën a neexale ba mu nopp bu tëë nas ko gàcc-gàccal sëñ ma Sàmba ay ponkal la daa ànd ñu yor yar yu baax bu sëñ Tuubaa daa gàmm si njëriñ ku nu wax mu tëënite nag ñu gàcc-gàccal mooy tege yar yu jigéen ñi rek te foor kon nag na nga xam ne am nga tawféex yaa ngi ko àndal ñëpp nag xëy na buñ fi nekkee di lim mën nañ fi fanaan bokk na si sëñ Alsaan nee na suñ bokki njuufeen yii booba ba tey dañuy togg ay ndogu di andi waaw loolu yaakaar naa ne taxawaay la bu am solo waaw ba tey jii ak mboolem nu si waay mën a jàppe ba si basang yii mi ngi koy leeral ba si sëñ Mbay mu xàddimaat mi sëñ Alaaji Fall doon tudd léegi moom it yor réseau bi nga xam ne mbir mii da koy yaatal bu jógee mën na koo dugal réew yëpp recevoir andoo suñ jotaay bi looloon ab liggéey la waaye xanaa buñ ko tënkee sëriñ bi daa wax ni
yaakaar naa sëñ Mut Jaw Paxa sëñ Ahmadou Jaw Paxa dafa mos a andil sëñ Tuubaa ay addiya wala sëñ Isaa Jeen na ko andi bi mu ñëwee nag addiya yi mel na ni lu nuy jagat la lu diis la dajeeg sëñ Mut Jaw ne fi wetu sëñ Tuubaa dal ni bëri di jàppale sëñ Isaa bagage bin tegee ba eggal nag sëñ Tuubaa di leen sant di leen boole cant ba mel ni ñoom ñaar ñoo ko fi andi si ni sëñ bi waxe waaye li wane ni sëñ Tuubaa kenn du moom sëñ Isaa Jeen waxul de xel ma si la xalaat ne xanaa ku tedd ki xamul ni Ahmadou Jaw mi damaa jàppale waaye maa fi indi bagage yi sëñ Tuubaa si gi tontu ko ci làmmañam ni ko Isaa Jeen fu waaye jëfe-jëf ju baax te yàlla rek tax ko sa jàpp ak nu mu fa jàppe ñoo bokk yem si pay gi xel ma rek la sëñ Tuubaa tontu moo tax sunu waa ji kenn du moom genn jaamu yàlla gu gën a foor nangu ni sëñ Tuubaa amut morom xam ma ko ci jamono man fi jamono toll jaamu yàlla gu gën a foor nangu ni sëñ Tuubaa amut morom man xam ma ko fi waaye bàkkaar bu gën a foor di ko gam-gam le kenn nit man xam ma ko Cheikhul Khadim kenn du moom bàyyi Cheikh Saliou Mbacke borom cant ngërëm yaakaar yi jaam fu waaye mën a birangoog koo mën a yaakaar sëñ Tuubaa fi la raay bi téene waxoon naa ko ni leen séréer ba nee na man day yoonu murit gi jaaxal na ma ndax lu si sëriñ rëy rëy ñu ne am na sëriñ tey sëñ Moustapha mi bi ngeen ànda dem sëñ Muntaxa na muy sukka yow doo nga bi mënoo ko di sëñ Muntaxa xool ni mu doon def ay kilifaam man sama bëtama may bi sëñ Sidi Muxtaar door a toog ñu koy siyaar si kër ñu dem di ko siyaar kër gu mag gi sëñ ba ëg seegul sëñ Muntaxa romb nu nii ndaw ñëw ni ko wuyul sëñ Sidi Muxtaar man sa këram gee sa yoonu daaru fi sant rek la dal dindi baxana mi moom dara xewagul comme jot na ndiga rek dal dindi baxana wuti këram gi si yoonu daaru moxt ku ne gis na kaalaam gi ni mu ko defal xam nga image yaa ngi fi bi mu laajee ndigal sëriñ Saliou di daaneel jumaay Daaru Minam di ko yeesalaat ginnaaw bu sëñ Moussa Bassir demee bi Alaaji Baara toogee mu wéyal liggéey ba mu egg nee na daa xalaat ne daa war a na laajaat Alaaji Baara ndigal ba muy dem di yóbbu ceeb di tuub loolu kaala gi nii ma def ni la ko def daal di takk juróom-ñaar fukki million ak ñaar ni dunduk sëñ Bassirou at mu ne dee ko joxeel million addiya aatu jaañ teg sa million muy juróom-ñaar fukki million ñett moom la jox Alaaji Baara ngir jéggaloo ko jumaa jooj mu eggalewaat te laajaatu ndigal Alaaji Baara kon yoonu murit ak taal bi rek a si tax a jëriñ ba tax na kilifa yi ñoom doon saraa dañuy junj rek li gaa yi naa luxa waaye yii fi sëñ Xaadim junj ak sëñ Alaaji Fàllu mi loolu rek nun si la ñuy jéem a waxtaan si donga ak morom mi ndax sëñ Xaadim bokk na si la mu wax ni kuy tuddoo kër gi waa nga yeen moom néew na nga dégg ku naa diw saab taal bi ak nangam déedéet diw si kër gi la lan miin fii noonu ngir seenu woyof lu rek waaye ku ne xam na ni ñëwun kenn sëñ Tuubaa ndax sëriñ bi day wax ni ba sëñ Tuubaa amuk jot ñamu yaral boppam kenn du ñoom xam nga yoon wi dem na ba yaatu bari waa na ku mbooloom di riir te daa ñëw sëñ Tuubaa am kom ko booleel mu jokk sa moom salafu saalix jot ñi wax waaye ñi nga xam nag sëñ Tuubaa leen tërbiye si loxo boppam loolu moom leneen la te sëñ Baara Gaye borom ëtt bi si la bokk ba mu jógee jëm mooy jaayanteeg Cheikhul Khadim delluwaatu fa de wax na ni sëñ Tuubaa yónni na ko Ndar sax daa teggi jëm mooy nee na moom daa gàddaay te gàddaay dellu bokku sax daa teggi jëm mooy moom Cheikh Baara Gaye mi te li am njëriñ lépp te sëñ Fallu mi doon ko junj léegi wax ne weeru koor kat bu ñu jàpp ne bàyyi lekk ak bàyyi naan bu ñu waree dellu sax nee na jaamu yàlla ak lu baax ak sellal weer yi yëpp la loolu yaakaar naa fi Sénégal toll bari nañu ñi ngi def lu baax lu ne waaye ñu ngi koy màbbaat ndax maanduwul boo gisee suñu waa ji li ko sëñ Tuubaa séeréel moom das koy ñee waaye ñëwut kenn ana baara mu maandu mi ak maandoom bu ko ay sitam séeré wan ñu ne dañuy xëccal seen maam bu dee tëal ba ñu dañuy xëcc seen kër sëriñ waaye Cheikhul Khadim mi borom yoon yi moo séeré maanduk Cheikh Baara Gaye borom pàkk bi ana baara mu maandu mi la sëñ Tuubaa wax te booba ay bokkam la fa nekkal bu nee mu maandu bi ñu xam ne Cheikh Baara Gaye xërifaa la bu ko sëñ Tuubaa Musaa woo daa ànd ak sëñ Ibrahima Ñang sëñ Baara ni ko Ibrahima bu ñu demee déglul ma borom yëf yi lay wax sëñ Baara Gaye xool ak maandoom nee na yëf yëpp sëñ Tuubaa ko yor yëf yi am njariñ àddina ak àllaaxira mi ngi ci loxol Cheikhul Khadim moo tax borom yëf yi lay wax Ibrahima déglul ma borom yëf yi ndax man ma sukkeef kanamam du ma dégg du ma gis xamatul si boppam dara bu mu fa jógee nag sëñ Ibrahima Ñang moo koy nettali wax nañ ni noonu mu daa àndeek moom di dem ci Cheikhul Khadim di fa dajeeg Cheikh Ibra dem na ba Cheikh Ibra ràññi sëñ Ibrahima Ñang mii daana dajeeg moom ni koy hey Ibrahima Ñang ndongal sëñ Baara Gaye mu ne ko Gaye mu ne ko sa kilifa gi sëñ Baara Gaye am na njënd sa àjjana yu kenn dëkkewut am na njënd sa àjjana yu kenn dëkkewut loolu Cheikh Fall daana ko seere bokk na si cërub sëriñ Baara Gaye
te li si war a sant yàlla mooy wax naa ko si biir léegi ma ni leen ndox de mën naa ëppaate waaye ndox rek lay doon ginnaaw boo demee Touba Daaru Minam fulku ba lii nga fay fekk nga dem njëriñ kër gu mag fulku ba sëñ Muntaxa mi moo daa doon jëwriñ di ko taxee ba mu doonagul xalifa loola moom sax na jamonoy sëñ Basiru ba tey fulkum njëriñ yitaay bi nii la mel boo demee kër sëñ Moussa Gueye gii xasida pir maa nga fay dox nga dem kees sëñ Saal Touré ñaga sa nga dem tay ba sax Moussa Sarr jànkat daa dem ba si sëñ Muntaxa bi koor gi jub ni ko sëñ Saal Touré damaa joxoon ndigal ci fulk may dégluwaat ndigal sëñ Muntaxa ni ko joxaat naa la si ndigal buy tiit bu ragal dinaa la taxaw dimbali sayir ak baatin ba ma ngi koy dundal tund tay ba wépp di fa daje nga xam ne tey fulk moom waaye li si gën a yéeme sëñ maam Cheikh Jum lii ma lay wax man maa ko fekk booba sëñ Moustapha mii la sëñ Cheikh la sa yónni gàmmu Mewaan ñu daje fa si sëñ Cheikh ja booba sëñ mujja mu mag sax maami sëñ Muudu Mewaan ma ngi fi ki jur sëñ Cheikh ja ñu ne cim néeg kera ay kàngam rek a fa ne sëñ Moustapha Gueye xësidaan fi sëñ Moustapha Gueye mii sëñ Bàcc Mbay xalifa Cheikh Sadio Mbay Mboora ak Baye Omar Diouf jàngkat moom yi ngeen xaman ak Alaaji Mbay Isbu Tarxiya keroog jetaay ba ay kilifa fa ne Baye Omar Diouf nag li gaay naa débordé booba egg na si xasida foo xam ne kënding la moo xam ne moom dang naa sax nekkatul kera wane na fay sañ-sañ ak i mbir ndax bokk na sax dafa laaj sëñ Bàcc Mbay kurusam te sëñ Bàcc borom mbooloo la ab seex la sëñ Bàcc jox ko ngànt mu xëcc mbubbam am lu mu ko wax xam naa day mbirum rajo kooka dem mu xëcc sëñ Moustapha Gueye xis dani ko jox ma sa kurus sëñ Moustapha sànni ko kurus gi mu yor man it booba maa ngi baagante sëñ Cheikh Law Set ak sëñ Moustapha Gueye man it comme sëñ Moustapha ngi doon werd sëñ Omar Diouf jaay ko sañ-sañ ba nangu kurusam man it ma dal di tàng fab saa kurus sànni sëñ Moustapha Gueye sëñ Moustapha sànniwaat ko sëñ Omar Diouf am keneen ko sànniwaat sëñ Moustapha Gueye kurus mu sànniwaat ko sëñ Omar ba mu yetti kurus sëñ Moustapha toog ba yàgg mu am yëg-yëg ni man de Moustapha laa te kii Omar la bu ñu demee sa démb de Moustapha yilifan Omar ana nga sëñ xayaat ji te demal ne Omar Diouf dama joxaat sama kurus yaa ko joxoon Omar du laaj Moustapha ba mu demee Baye Omar ne ko def naa ci li ma ko def ba nëpp duma ko joxewaat keroog jotaay ba lu na xew na fa ci Mewaan gi maa ko dund ëpp na fanweeraat waaye keroog la Baye Omar nettali si fulku lu yéeme maa ngi toog Baye Omar Diouf dal ne man de mos na maa dem Touba Belal di yalwaan sa yëpp laat ab fulku boobu fulku joxeegun sax ndigalal jàng ko nii boobu sax mu wël gi tax tasaa toogul nee na baa ko waxee ba eggal sëñ Abdoulaye ne waaye Omar Diouf sama téere yi de loo ma si laaj dinaa la ko jox waaye na nga xam ne daal jamono ji daal joxeegun ci ndigal bu ko def si bande de am nañu ko jot a def waaye amagun ci ndigal nee na lii la ko sëñ Abdoulaye wax jooj jamono daal di ko Omar Diouf ëllëg yawmal xiyaamatil akbar day bu la yàlla bind teewee nit ak jinne ak malaayika yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana fab fulkul masxuun yëkkati ko si loxom ndeyjooram wal ko mboolem nabi yu na leen mursalu na ni leen yéen yonent yi ma jiitu woon di woote ndax mus ngeen a am ci seen waa jamono ku leen defal téere bu mel nii nee na yonent yëpp ni ko amuñu ko nee na mu ne cas jëmmi Xaadim Rasul ba ñëpp gis ko na jëmm ji ma ko defal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul Baye Omar Diouf nee na sëñ Blaat borom belal moo ko nettali ëllëg yawmal xiyaamatil akbar nee na yonent bi dana puukare woo fulku ci kanam yonent yi dana yëkkati fulkul masxuun ci loxoom di jooram ni mbooleem nabi yu na yéen mursal yi ndax am ngeen ci seen waa jamono ku leen lëggéeyal téere bu mel nii nee na yonent yëpp ni ko déedéet amuñu ko nee na mu ne cas jëmmi Xaadim Rasul ba ñëpp gis ko ne jëmm ji moo ma ko defal moo tax fulku dara melu ni sëriñ bii daa maandu day junj rek du toj yax bi waaye dara melu ni ku am tawfiixi nag di ko taxawee ak noo ci jàppe sëñ maam Cheikh Jum ma koy jàng ak ñay toog di seetaan ñay andi seen alal di benn ñay lal ya ak nu si waaye bana jàppe rek añ bi benn la ndax sëñ Blaat ba muy firi aaya jooju sa gàddaay ga ba wax ni wassaabihuuna al-awwaluuna min al-muhaajiriina wal ansaari wallaziina istabahum bi ihsaanin daan ni loolu de ñooñe rek la ko yàlla waxoon waaye nee na nag nun ñu fekkiwut loola te bëggan ne lan ñooñe bëggan ci lu baax lan bañan ci lu bon de añ ba benn rek la muy radiyallaahu anhum te ñoo ko bokk noonu la ko see Blaat firéewal muy ngërëmul yàlla radiyallaahu anhu wa radu anhu rek kon loolu lan dëlal ñu ànd na yonent bi gàddaay ak ñi leen teeru waaye nun ñu fekkiwut loolu te bëgg lu baax it foofee la ñuy dugg kon nag soññe bi yëpp si ndaw ñi la jëm ndax waxoon naa sëñ Alsaan Fall ni ko man de bu ndee woote fii lu mat fanweeri fan mënumaa ñëw jox la rendez-vous si bis bu mujj bi ñaan gu nangu rek la de du caagi nag dama yaafus tëdd mbaa may xëcc lenn de sama ñaan moom fii la nangoo si pàkk bii sëriñ bi fii sëñ xaali wax ne ko fi làmb sëñ Tuubaa daj ko fi am nañu ko fi daj bu wóor ndax am na loo xam de doo jàng doy at do dara
boo teeroo weeru koor ba tey jii bu na nga nekk si lu mel nii fu ne ñu la fay dégg di la fa woo ba kera Laylatul Qadr 3 heures mbengeen gi la ma fekk njëreem laa xëdda ji te génnuma waar wii ndax yàlla daa dogal diirum ñaar fukki at yi nag waxtu wu ne am na fu ñuy taxawee ay programme te waxtu wu ne day yokk at mu ne ñu yees dugg kere ku ñëw mbengeen bi ma tuddee Cheikh Ibra jitaay bi moom kii am nañ dañoo joxe ba jeexal nag bëgg maa song dóor ma mujj na lu ma aar moom la gaa yi lijjanti kera lin ma wékk maa raw suppame lu na leen ma wékk fi ma toog ay moxtoog ay njël ak ay kaala dolli xëcida téléphone yu cher yi sànni nan ma ko téléphone yu mag yi jox nañ ma ko ba tàyyi ba seen borom dal ma delloo leen ko nag waaye lu ne te loolu barkeb sëñ Cheikh Law Set rek du ma ci lenn du ma ci lenn ak lu ma mën a am rek barkeb sëñ Cheikh Law Set kon day del ci waat ci pàkk bii kon fii lu fi waaye amut yaa ko wut lépp a ngi fi loolu nag maa ngi ci yee ndaw ñi xam nga am na ci gone yi ñoo xam dañ naa sëriñub star nga xam li gën a miin mooy tey sëñ Fallu mii wut daraay jas neet ju baax ñëw ko ba mu fees toog ci canapé bu fees di diggee lu bari ak taar-taaral sax yaramam miin nan ci jamono lu ne la ñuy def waaye ku semp rek set wicc xam nga li am njariñ mooy déggoog waa jamono déggoog sëñ Tuubaa ko gën a wóor doxin wii waa kër Cheikh Bara Gaye di dox bu sëñ Tuubaa del si woon jamono duñ ko soppi ndax ñoom ay sëriñ kese lan yoo xam ne raxuñu ko sëriñ xàqan lan danaa wax ne sëñ Tuubaa dafa bindoon benn bayit jox ko sëñ Mu Lamin Gay Firdawsi ni ko doomu soxna rek la ci wax waaye fekk na li mu jublu mooy xëy na nu doomu soxna war a mel kan mooy doomu soxna daal ci bus ko sañ a kii baatub doomu soxna ni ma jaxata kala binde baatub xoqa rek jox sëñ Tuubaa ndax yell na rek sëñ Tuubaa wéy ba bind si xoqa xasida gudd googu wax na ni bi sëñ Mu Lamin gisee baatub doomi soxna da caa teg ni ko Mbàkke de bu jàngul tilim bu sëñtul réer bu liggéeyul loof bu jaxasoog buur yàpp ñeenti baat la si tontu sëñ Tuubaa bu jàngul tilim bu sëñtul réer bu liggéeyul loof bu jaxasoog buur yàpp kon yaakaar naa ñoom ni koo ci laaj masala teg nan ko fee wàññi ko nag di dund ak taalibe ñoom waa Ngayeen wonee woowun aw njàng ak taalibe rek bu def sanc nag jëmmooyee seen cosaan kon sëñ Tuubaa leen sanc loo fi ndigalal sëñ Tuubaa tey fu ñu tudd sanc sëñ Tuubaa kër sëñ Tuubaa yi tudd njeng gii kon yooyu yëpp tàbbi na bu dee liggéey yaakaar naa ku leen xam si nga leen xam sëñ Fallu mii sama kanam day ba muy amuk wér nun doo ngay moonu man sa gox ba fii miin nañ ko fii nun bu dee jaxasoog buur nag moom loola ñoom kaccat ñoom lii ñu ne silat ne wutum kenn képp koo am sax yaa ngi yëngu si wàlluk sayit ak noo leen mën a songe dégg jann dégg la ngay def ba yàlla taxul di nga rékkale ndax mënoo am ña dox sa mbaa ñu wax sa ñoom loolee sëriñ Saliou Mbacke wax ne lu dul lislaam am ma ci defar am ma ci yàq day te loola sax kori gam ko waxee moom sëriñ Saliou bëgg dee mboo laay door a am ci kilifa gu mag lu leer la tax mu ko doon wax ndax nee na booba Pape Sampoul 2 mooy war a ñëw Sénégal labbe bu mag boobu Abdou Diouf yabal jibooka si sëñ Saliou ni ko damaa bëgg mu teerule ma sama gan googu sëñ Saliou am kàddu yu wax jibooka ni ko boo demee wax ko Abdou Diouf ba yàgg mun sax naa jibooka de loolu ma ko yóbbante Abdou Diouf xam naa du ko wax sax de waaw moo tax sa kori ga nag ma def discours ba xam la ni man diine l'islam ji si laa ne lu dul diine l'islam am ma ci defar am ma ci yàq sëñ Saliou moom amul jotug teeru ay labbe kay yab la ñu koy teeru moom diine l'islam ci la ne loolu bu yëggutoo la ma kilifay door a leeral le waral loolu kon lii rek moo am solo lii sëñ Xaadim waxit ñu wóolu ko ab tàmbali la rek waaye buñ fi yàggee dana romb fii lenn lu baax lu ñuy tàmbali mu tëb xumb nag man miinuma ko ndax Tuubaa gii kat bi ko sëñ Tuubaa sanc bam naa xusóor yi xalat wala ahlu xam ni tafaraxat booba njëndi yu ràpp la ay sàkket yu daanu sëñ Mudu Faal xonn moo daa dem di jubbanti sàkket yee ka defar kërug Daaru Xuddoos gi demal na ba ràpp sàkket yi daanu kenn nekku fa bi sëñ bi demee ci géej gi te sëñ Tuubaa si boppam bi mu fi jógee tey matagul téeméeri at boo xoolee sëñ Tuubaa bi mu feeñee jamono ba ni mu wootee yoon wi ba mu fi jógee tey lépp boo ko boolee fi mu ne matut ñaar téeméeri at kon yàggagul te suñ dëkk yi am na yoo xam ne ëpp na ay ñeenti téeméeri at ak nangam kon yëf yi yàggagul waaye moom yàlla daa barkeel léppam moom Cheikhul Khadim moo tax muy wax ni baarakali fii harakaati wa sukkoon rabbi la si xat-xaadali kun fa yëkkoon yàlla barkeel na sama yëngu barkeel na sama dal waaye def ak dindeet jox na ma ko daf fu ak jalbu jiñ ak xëcc suñ borom jox na ko Cheikhul Khadim ba tax na kon la sa am solo mooy sëriñ bi daal lim nu dig moom nam nu ko digee nam ko mën a romb na ko waaye nag dañoo digal dëkk nan fexe ba sax si ndigal li
ku jëf li sëriñ jiite naa ku daamoo maaraamoo ku daamoo ku ne di nga maaraamoo wax di hawaa ijal la si na daamoo fii xidmatin wahab lahum maaraamoo nee na ku sax ci liggéeyal ma ku ne sa aajo dana faju kon da ngay daamoo soog a maaraamoo sax ci liggéeyal sëñ bi sa aajo faju loolu rek mooy tënk bi waaw kon noo ngi jéggalu waaye may yeesal laa daa yeesal man da yàgg naa ko wax si baas ko sant Mbàkke bay atam bëriwut xëy na kiyagut am nañu ma si daa am nañu ma siy téyel fekk na loolu laa gëm damaa wax ni gay sëñ Baara Gay jëndewu ma ko Mbàkke kenn te loolu laa gëm gay sëñ Baara Gay ji jëndewu ma ko Mbàkke kenn daaw bi maire may sa jaay faatoo sëñ Moustapha Gay mi da saa ñëw dajeeg sëñ Xaadim bu maam Thierno mis tuwaawan mosu Moussa Mbaxal nuyu sëñ Moustapha mooy joxoñ sëñ Xaadim fekk na gis naa sëñ Xaadim kay man sëñ Moustapha laa jëkk nuyu ba noppi nag ndax gis naa Mbàkke te moom it xam na ma am na lu ñoom ñii duñ ko digle waaye nan xam ni kenn ku ne kala sëñ Touba booleel mooy sam sëñ Touba sëñ Touba toog na fi njëreem am magu murit mu rang ba ak si ni day jébbulu sëñ Touba xam na lépp ni ko ana foo neen mu ne ko ay saa jenn mu ne ko anam mu ne ko damaa doyatul sëñ Touba ni yóbbu ni ko kapp tëj ni ko la yàgg-yàgg ma la fekk foofu nga may diingat balaa ay saa doyut maa la doyut sëñ Touba du defar lu yàqu de sëriñ Xaadim mi nettali woon na ma yàgg na ëpp na ñaar fukki at ne ma maam sëriñ Lo maamam am na taalibe bu jébbuloon ci maam sëriñ Lo ba yàgg mu bàyyi ko fi ni day dem yeesu sëñ Basiiru Mbàkke dal di ne sa kër sëñ Basiiru ba faatu sëñ Basiiru yabal ndaw si maam sëriñ ni ko nee ko na jël ci diw sangam daa faatu si kër gi maam sëriñ ñëw muñ ma Mbàkke diw ko daa mel ni ak mujjam yow la ko joxoon sëñ Basiiru muñ ni ko daa doon lekk addiyam rek waaye yomal xiyam na la sëñ Tuubaa fay sa lay añ sëñ bii moom sëñ Basiiru Mbàkke way juru sëñ Muntaxaay wax de daa wax taalibe maam sëriñ Lo ni ko daa doon lekk addiyam rek waaye yomal xiyam na la sëñ Tuubaa fay sa lay añ kon loolu moom nan ko bokk xam man nanoo maslaat ku ne nag sama ascendant bi fi mu ne nekk numéro yi Mbàkke ëpp na téeméer jaxasoo na maag ku ne waaye ku ma si jaxasool doon dox ñaari minute te xamoo ne man taalibe bi Ngayeen laa Gay laay wuyoo Cheikh Baara Gay laa yaakaar kon loolu nan ko bàyyiwaat xel nanu jàppaat kër gi nag xam ni mag ñi moom seen wàllu wéy nga dégg nga lii sëñ Alaaji wax ni bariwaa na loolu mënatuñ ko tey ñii di seen rakk ñu leen koy defal loolaat ba tey day dox taalibe yu mag yi mbir moom saa yi si dox ba jur si doomi waxambaane yow sa mbir a ngay jeex doon te xam nga wala xamoo ndax booy fab saaku ceeb daw ak moom ba yàgg mënatoo fab ñaar fukki kilo waaye sa doom moom mën na koo tungoom daw kon la góor ga noon ngóor sa jàppal ngóor sa wàllam jóg góor ga wàllam suut ñu ni ko lu tax jógul mu ni maa ne fii ne fee ndax ngóor si man la génn maa ko jur dama jàpp saako ceeb ngóor si wàllam jóg góor gi moom mënta fexe di baf bafe ñu ni ko na sa wàll jóg mu ne maa ne fii ne fee di ngóor si man la génn maa ko jur moo tax attan sama wàll kon ndaw ñi ñoo yër yëf yi jamonoy Serigne Saliou ministère ba ñuy wax Bikaay Diop rajo laa yor de Bikaay Diop sa cérémonie ba at mooma Ablaye Wade yónni leen dafa waxoon ni fii la yëf yi ne Touba am si kilifa diine bu mag Sénégal loola naqari ko ba muy dem sa rajo yaak télé naa kii ab dof la mëtta yónni si yu mel noonu kooka daa bokk si yoon te doonoon pànk mooy yooyu lay lijjanti lii ma leen wax dama koo dund waaye fekk na Bikaay sax waxewut baatin waxut ci téere xel xam nga xel actualité fi jamono toll kuy gëstu xam nga ko ndax am na góor gu mag goo xam ne Sénégal danoon dëkk boo xam ne mag ñaa ngay dee ndaw ñooy toxu si gent lay mujj ñu ne loo mu am lu mu tudd bu mag ñi dee gone yi toxu foofa day génn kon gone yi ñoo yor yëf yi mag ñi danoo war a yoori ba jur si ay gone tey jii bu dee liggéeyu doole ndaw ñee koy def ku ne gis na xel ko bu sëñ Xaadim wootee nun ñi yëpp dañuy dem waaye tey suñuy gone ne si waar yu daw doon te nun ndax bokkul si mag wax balaa ak mag ñii ak liggéey bu mën a doon ndaw ñee ko man bu dee njàngu xasida gàmmu gi fii bi fi sëñ Cheikh jógee yaakaar naa ñaaree at la ñett lan soppi kuréel bi maa ko doon yor fii at yi waxuma la toog kuréel waaye toog guddi gi sax far mënatuma ko toog nii doo far mënatuma ko far tey bi ko ndaw ñi jëlee daaw jéeg ba sëñ Xaadim jëlee lu mu wax njàng mi mosu fee am lu mujj ëpp di yoonu murit moom amul benn secteur boo dem ñu naa yëfi kat léegi daa del te gannaaw déedéet lu mujj ëpp 1986 xam nga 86 yaa gëgul fàttaliku naa ko baax 86 si la sëñ Blaat doon yokku jumaa ji di 86 ba mu ne 1 milliard ak genn wàll la koy def ay murit a doon wax naa sëñ Blaat nag xamul xaalis nag comme mi ngi wax milliard moom état ko mën a am 86 la yàggul di fii nag 86 ak tey manqué na ñaari at a ko manqué ñeent fukki at waaye tey yaakaar naa yoonu murit waxatul ay millions ay milliards la ñuy wax
ay millions moom kenn la gis sëñ Muntaxa mi bi mu toogee projet 37 milliards la song kon yoon wi waxatuli junni waxatuli million ay milliards lay wax kon nag lu mu jëpp ba tax na kon la ñuy xam le mooy tey mag muy sasi kërum Ngayeen gii yow kenn nga wan booy ñëw mën ngaa ànd ak fukki doom yoo jur kon kay fukki nit yu ne mën na noo ànd ak téeméer lii ngóor a gi mooy kenn ku ne si noonu fa sa baay nekkee nang fa ne te xiir sa njaboot waaye dara àdduna jërut say baay ak say maam bokk kër sëñ Bara Gaye ngeen ko ñukk dem feneen loolu nañ ko bàyyiwaat xel mbaa bu boobaa na doon ci ndigal ak i biir xëy na am na yu àdduna moom ñëpp doon maase ki waaye daal am maa nga xam ne yow yaa jàpp ni suñ sëriñ sii kat seenu melokaan bëggunu àdduna nga ñàkk tawfeex booy wuti ko yaañ ci ak sëriñ du ak col ak sëriñ du làmmañ bu neex ab sëriñ du star ma ne cërub yàlla boroom du ko gis kilifa gu mag nee na àddina ak àllaaxira bokku ndax fi na am da lu ay takk dari koo si joteel garaat baa ngi ci mbagg mi dala naa nii ndax xam nga maay kan xool police ak sa koo si jëlli baat mu laal garaat ba ndax xam nga maay kan waaye bu dee nit ki yàlla nag garaat baa ngi ci ndodd bi moom ñi la toppalee gis waaye doo gis sa bopp te sëriñ Moustapha Saliou nee na boo dee dem di gis sa bopp da nga naa li ma daw bare na da ngay tàyyel waaye nee na feeg ngay dox te yëgoon yaa ngi dox rek saw xel a ngi gaaw kuy dox te yëgoon yaa ngi dox rek yaa ngi dox ëllëer bu tar waaye saa yoo gisee say jéego nag da ngay tàmbali xool koo raw ak di nat say ci rek a gis sa bopp sa dox dal di yeex doxinu kàk tar ba tax na ñoom ñii foofu la nekk gisuñ seen bopp yàllay kese lan noo ngi jéggal bu baax di ñaan suñu borom kartanal bu ko dee sëñ Fall moom dañuy ñaan nga ñaanal ginnaaw fanu gudd ak wér buñ leen ko ñaanal eggal ngeen ñaanal na